xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañ koy doorewaat ci mbirum Imane Traoré escroquerie daal mu daal doon la xam nag loo xam ne dafa doon organisé loolu kon daal nay tax Imane Traoré ci boppam nag DSC daal koy récupéré waat ginnaaw bi nga xamee ne moom mi daan nay nekkoon kon ci ab information judiciaire bu ñu tijji ñeel moom ngir détention ak trafic di crack moom célèbre tiktokeuse bi nag di Fatima Traoré ñu naan ko Imane Traoré ay atam toll ci ñaar fukk ak benn moom mi nag mi ngi situation am di aggravé wu bu baax a baax alxames ginnaaw bi nga xamee nag daal ab faveur bu mu daal di am ci ab retour des parquets moom mi nag daan nañ koy jëlee kon ci kaaf ba mu nekkoon ngir daal di koy placé waat en garde à vue ci division spéciale bu cybersécurité di DSC di ab mirage boo xam ne nag dañ koy def ci win-win bu ñu sukkandikoo ci information yu relation nag Imane Traoré ci boobu nag daan nañ koy visé par ab plainte pour escroquerie organisée ci loolu yi nag daal moom mi ñu ngi koy giñ nag dafa utiliser notoriété bi nga xam ne am na ko nag daal ngir inciter ay nit ñu daal di abonné ci ay nit yoo xam ne dañoo abonné ci moom ci ay live yoo xam ne dafa doon def nag daal ci ay jeu yu ñu tuddee win-win moom mii nag daal bokkoon na wala sax principe bi lu simple la woon di ni wax nit ñi ni leen dinañ gañ a xaalis boo xam ne nag bu gaaw lay doon waaye tamit xaalis bu bari lay doon bu fekkee dañoo nag daal teg leen ci seen àll waaye tamit daal dugg ci li nga xam ne moo di lien Telegram am ab vidéo bu viral loolu ñu daal di gis moom Imane Traoré mii nag daal ci même source bi ba tey mu daal di yor vidéo bi ci vidéo boobee nag daal ñu daal ko gis moom mii mu daal di wane xaalis bu toll ci 1 million francs CFA loolu nag daal ngir daal di wax ay followers am ni ci la ko amee ba dee ci dossier boobee nag daal ñu daal koy ajouté ginnaaw arrestation initiale bi nga xam ne daan na amoon le 21 février bi ñu weesu ci cité Yuvnia bi nga xam ne nag daal fa lañ ko jàppee moom ak beneen groupe boo xam ni ñu ngi yoroon drogue dure muy crack Imane Traoré ci boppam nag daal kon dinañ ko déféré à nouveau ci wala sax déféré nañ ko bu yees ci vendredi bi devant le parquet de Pikine Guédiawaye ngir nag mu daal tontu ci procédure yi nga xam ne nag daal ay procédure distinctes la conclut le quotidien d'information dañuy jàll ci beneen xibaar muy nag daal beneen xibaar di moment intense ak émission boo xam ne daan nañ ko gis ci plateau Télé Futurs Médias TFM artiste comédien bii di Sanekh nag daal mu dem ba munta téye li nga xam ne moo di ay rangoñam ginnaaw ay explication yoo xam ni Oustaz Modou Fall ci boppam moo ko doon def ci mission spéciale Ramadan quartier général bi ñu ko invité nag daal ngir mu leeral téléspectateurs yi le sens et l'importance de la prière mortuaire maanaam kon nag daal julleeg néew ci l'islam moom religieux bi nag daal daan nay wax affaire bi en détail daal ci dem tamit daal ciy dem comme ni ko l'islam waxee ci li nga xam nag mooy raison spirituelle ak communautaire bi nga xam nag daal moom mooy fondant cette pratique il a notamment insisté sur le devoir de solidarité envers le devant maanaam kon jàppale gi nga xam nag daal war na koo jàppale gi nga xam ne moom moo génn àdduna waaye tamit important gi nga xam ne am na ko wala solo si nga xam ne am na évocation collective bi nga xam ne war nañ koo def muy wàllu jëm ci wàllu ñaan yu ni mel ak dimension de rappel spirituel pour les juifs et pour les vivants maanaam kon nit ñi nga xam ne tamit ñoo nekk di dund ban dimension lañ ci war a am ci ak fàttaliku li nga xam ne moo di dee mu nekk nag daal ay paroles yu profond yoo xam ne nag daal daan nay touché bu baax a baax Sanekh en plein cœur submergé par l'émotion le comédien versé de chaudes larmes sur le plateau dans un silence chargé de recueillement une séquence forte à la fois spirituelle et humaine qui a marqué les téléspectateurs en ce mois béni des Ramadan kon Ndouri la ko kawteef daal di bindee ci yooyu yi nga xam ni Sanekh ci boppam nag daan na koy jaay. Rumeur de liste d'homosexuels Oustaz Oumar Sall dénonce une dérive dangereuse rumeur yi nga xam ne daal ñu ngi koy dégg ci liste homosexuelle Oustaz Oumar Sall ci boobu nag daal daan nay dénoncer lu mu jàpp ni ab dérive la bu doy waar loolu ginnaaw bi nga xamee nag daal ñu ngi wax ci mbirum borom ñaari tur yeeg liste ba génn na moom waxtaankat bii di Oustaz Oumar Sall nag daal daan nay àddu ci mbir mi ngir dénoncer nag daal li ñuy wax spéculation autour d'un supposé divulgation d'une liste d'homosexuels par de simples citoyens sans détour moom mi nag daal nay def ab mise en garde contre nag daal li muy considéré comme ab dérive grave et dangereuse moom mi nag daal nay def kon allusion ci secrétaire général bu ONG bi Jamra bii di Mame Matar Gueye Jamra moom mi nag daal kon kilifa diine bi daan nay wax nag daal ci li nga xam ne boo di boobu leen mbir da xam ne sax l'islam ci boppam nag daal wala sax jàngaleem l'islam dafay tere képp koo xam nag da ngay wax ay secret nit waaye tamit nag daal ci loolu yi bu fekkee nag mën naa indi lu ñuy wax atteinte à leur dignité et celle de leurs proches ba tey moom mi nag daal muy critiquer bu baax a baax débat public bi nga xam daan nay am nag ci séropositivité wu ñenn ñi di wax nañ am nañ sida wala amuñu li nga xam ni moo di sida
arrestation des employés de Mame Ndiaye Savon loolu yi nag mi ngi ko ne di susciter de nombreuses réactions dans une récente intervention Pape Ndiaye Walf daan nay amal am mise en garde ci vendeuse bi contre ses multiples prises de parole publiques bu ñu sukkandikoo ci chroniqueur judiciaire bi di Pape Ndiaye daan wax na daal déclaration yi nag mën naa compliquer davantage la situation de ses collaborateurs ak sax sortie yi nga xam ne daf koy def moom mi nag daal muy xam ne ni Mame Ndiaye ci boppam nag mi ngi enfoncé bu baax a baax ay employés waaye nag daal bu deful attention daal loolu yi moom Mame Ndiaye mën na am ay sérieux problème avec li nga xam ne moo di la justice pour l'instant elle doit se taire loolu yi la Pape Ndiaye daal xam ne daal ni kon jamono bi nag daal dafa war a tëj làmmiñam acte contre nature daan nañu daaneelaat beneen réseau ab journaliste bu siiw daan nañ ko ci cité brigade de recherche bu fédéré bu moom mi ne daal daan nay jàpp kon ab réseau wala daan na daaneel ab réseau homosexuel ca Zac Mbao ginnaaw bi nga xam ne nag daal keneen ka tamit ñoo ko jàppee ca Ouakam étudiant sénégalais bii di wuy turu au Sall ak restaurateur SG Pereira bii nag daal daab nationalité franco-sénégal daan nañ leen arrêté respectivement avec des vidéos montrant des scènes partout maanaam kon ay vidéo yoo xam ne day wane ay scènes partout ci boppam ci cadre des activités de renseignement la brigade de Faidherbe moom mi tamit daan nay jot ay information yu koy wax nag daal am na benn xale bu jigéen boo xam dafa infiltré ab groupe boo xam ne nag daal ña fa nekkoon ñenn ñi nee nañ ay transgenre lañ ay lesbiennes ak ay homosexuels moom mii nag daal leen di wane ni nit ku intéressé wu la ci boobu leen mbir ci pratique yi nga xam dañ koy def ci la intégré seen groupe boobee nag daal di entrer en contact ak ñenn ci ñoom wala sax ñenn ci animateurs yooyu aw rendez-vous nag daal lañ daal di fixé woon ci ab appartement bu nekk ci Zac Mbao ngir nag ab séance de partouze impliqué plusieurs hommes et femmes maanaam kon séance de partouze boo xam ne ay góor ak ay jigéen yu bari daan nañ ci bokk bi ñu jotee information ci rencontre boobee nag daal gendarmerie ci boppam daan nañu def mise en place daan nañu teg kon ab dispositif de surveillance et d'intervention de jour convenu au Sall 23 ans étudiant à la FASEC moom moo njëkk a ñëw ci barab bi nag moom lañ daal di jàpp dossier bi ci boobu nañu daal koy déposé vendredi ci table procureur de la République il aurait commencé à contacter les autres participants toutefois en raison de l'intervention des forces de l'ordre ñoom ñi ci des nag daal moo tax ñu daal di renoncé ak seen présentation grâce notamment aux images et usages récupérées sur les groupes infiltrés enquêteurs ci boobu nag daal nañ identifié formellement au Sall qui a été interpellé sur place investigation yi nag daal ñu ngi koy topp bu baax a baax nag daal ci loolu sax ci la ñuy demee ci domicile ki nga xam ni moo di SG Pereira 35 ans restaurateur de nationalité franco-sénégalais domicilié à Ouakam moom tamit ñu daal koy teg loxo ci boobu la mbir. dañu koy yamale foofu daal di jàllaat ci mbirum Pape Cheikh Diallo ab célèbre charlatan vient d'être arrêté au Maristes. L'enquête relative à l'affaire dit Pape Cheikh Diallo ici connaît un nouveau développement avec l'interpellation de charlatan maanaam jàpp goo xam ne kon jàpp nañ ko kenn koo xam ni ab charlatan la muy woy tur Serigne Nia ñu daal ko présenté na comme ab charlatan moom mi nag daal ñu daal di koy teg loxo kon ginnaaw bi nga xamee ni mbir maa ngi xewee ca Maristes moom intéressé bii nag daan nañ koy arrêté yóbbu ko ca parquet pré-tribunal de grande instance Pikine Guédiawaye ci cadre de la procédure judiciaire bi nga xam ne nag jamono ji kon mi ngi nekk en cours ñeer mbirum Pape Cheikh Diallo ak ñi mu àndal moo tey ci mbir moomee sax nag daal daan nañ ci amalaat yeneen ñetti arrestation waaye mu ci bokk nag ab policier muy mbirum Pape Cheikh Diallo boobee kon arrestation yi nga xam ne amaan na nag ab policier daan na ci bokk dañ koy ndar keppee ci xibaar bi après Viviane Chidid ak Sanekh Yacine Diop daan nay porter plainte ca DSC direction de la cybersécurité l'international de basket Yacine Diop a porté plainte à la division de la cybersécurité DSC ci édition bi nga xam ne nag samedi 28 février quotidien Libération daan na koy génne mi nga xam ne depuis l'éclatement de l'affaire Pape Cheikh Diallo ak ñi mu àndal plusieurs comptes TikTok identifiés sur TikTok ñoom ñi nag daal li ngi def ay live ngir nag porte ay accusations infondées sur l'orientation sexuelle des personnalités publiques déjà visées par ces calomnies Viviane Chidid ak Sanekh nag daal ñoom ñi daan nañuy dem ci li nga xam ne moo di yoon ngir nag daal di def ay plainte ginnaaw ay attaques yu ñuy def ci ñoom di wax ni ñoom ñii dañoo bokk ci liste bi ki nga xam ne nag moo di lion du basket bi à son tour daan na di porter plainte ci mbir moomee nag devant les enquêteurs pour défendre son honneur compléter la même source dañaan ngeen abonné ci chaîne bi activer cloche notification bi te aimé vidéo bi ngir dara bañ leen raw jërë ngeen jëf